Salut mes followers, j'espère que vous pétez la forme. Dans cette nouvelle vidéo, vous allez avoir une compilation composée de deux artistes, de One Lyrical et Vezi. Avant de commencer, abonnez-vous et activez la cloche pour vous notifier mes prochaines vidéos. C'est parti. am nañu naan dama changé wul nekk imbécile bu mag wàcc sur le terrain amu choix am fans yu changé côté mel ni deuxième mi-temps am liberté balaa 18 ans daaji boutique balaa 18 ans carte xaalis balaa 18 ans mais reyu ma nit alhamdulillah am nañu naan dama changé wul nekk imbécile bu mag wàcc sur le terrain amu choix am fans yu changé côté mel ni deuxième mi-temps am liberté balaa 18 ans daaji boutique balaa 18 ans carte xaalis balaa 18 ans mais reyu ma nit alhamdulillah am nañu naan dama changé wul nekk imbécile bu mag wàcc sur le terrain amu choix am fans yu changé côté mel ni deuxième mi-temps am liberté balaa 18 ans daaji boutique balaa 18 ans carte xaalis balaa 18 ans mais reyu ma nit alhamdulillah tang ma doon seetlu wax ma loo gis tang ma doon seetlu wax ma loo gis am nañu naan dama changé wul nekk imbécile bu mag wàcc sur le terrain amu choix am fans yu changé côté mel ni deuxième mi-temps am liberté balaa 18 ans daaji boutique balaa 18 ans carte xaalis balaa 18 ans mais reyu ma nit alhamdulillah ak ni ñoo xoolante rek ma xam ni yàlla ñu boole est-ce que doo jëne ndax jommal na daf loo nga woon waaye dafal na woon man li may dund nii daal neex na woon soo bëggee ma bëgg ñu dëkkee di yow musul metti ba nga rëccu ma xam maa la gënal lu ne njëkk a gisante li ma yónni mu diisee ak ni ñoo xoolante rek ma xam ni yàlla ñu boole est-ce que doo jëne ndax jommal na woon daf loo nga woon waaye dafal na woon man li may dund nii daal neex na woon soo bëggee ma bëgg ñu dëkkee di yow musul metti ba nga boole est-ce que doo jëne ndax jommal na woon daf loo nga woon waaye dafal na woon man li may dund nii daal neex na woon soo bëggee ma bëgg ñu dëkkee di yow musul metti ba nga rëccu ma xam maa la gënal lu ne te yaa ma gënal ku ne dama changé wul nekk imbécile bu mag wàcc sur le terrain amu choix am fans yu changé côté mel ni tang ma doon seetlu wax ma loo gis tang ma doon seetlu wax ma loo gis am nañu naan dama changé wul nekk imbécile bu mag wàcc sur le terrain amu choix am fans yu changé côté mel ni deuxième mi-temps am liberté balaa 18 ans. Les gars, c'est la fin de cette vidéo. N'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche pour vous notifier mes prochaines vidéos. Sur les vidéos aussi, n'oubliez pas de me laisser un pouce bleu. Sur ce, à bientôt. Ciao. Sorry.